man dina dëkk xalé di top di ma dama kërti kërti ma ngeen loolu tay di may sa bay may sa bay nga may yow rew wallahi tok xar nday bu ñu gëna duma yapp waaw waaw ni da hayndu wonu ñoy fa ci kanam ni ni ya puta yow la waxa ni da ni xit sama kër gi ni yow la waxal waay soxna xali ma ngi lay dégg wax wa ni jaay kaamu wax la xalé yu réew yi ma gis tay ba ma juddo ba tay musuma leena gis xalé da ñoo def suñu tour sancha ba jek xol tay ni ma sancha rek dem to ni jaay xalé da yo xalé bi da réew na réew bo xamé mo juddo ba tay musuma ka xam xalé bi da ndey fa xam ñu dina ndey fa da jël pa kan nan ko ni nan ko ni nan ko ni rek dem ba ko koy jam rek man naaw wa gis nga nak ci appart la de ni bi ba jam damay jël paquet bi jam ko la yow yow la koy jam man ni wa parce que xadi xadi man sa borom keur la wala ah ni jaay sama borom keur nga kay kuy sey sey bi man man may sey sey bi wala man may yow yaay sama borom keur ni jaay man may sey yow yaay sey xar xadi xadi ba ma fekke fi legui legui dama mer menace la doon xolol menace sama menace fi la ko fekk mu yiri goor mom la doon xolol sama jaay ay deglu rek ndagara genn nga dem top nak ay xari jox ma sama cieur man bama la taxé ba légui awma ci yow plaisir plaisir sax dama koy bëgg 30 ans ngeen ni mënuma plaisir ci yow sa suma xey guddi waxu la na la li na la man yaay nat ni rañu muy tuta non la nat la ilaha illallah yow li gay sama xey nga bëgg bari yow li lu do parce que rek ma sonaw sa lam ni reyna to ah ma man sa borom keur yow ni ah yow ni lay waxal yow lan la yaangi afro de sa borom keur man la bu tudé ma wax ba la koy def xadi waay am nañ jabo de may la dimbali ma la te nga may ma sama jam yow ya limu doon sa lam ngou rey may ma sama jam way yow dama dem fuma ne sa tank bi limu gaawé no sama tank gaawé ndax ya ma ko yaré ma tay wosima wa li de mo suma ci dal waaw lo wax na ko ñu wax sa jigar yak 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 say doom yow da nga yak munas ba yakale sa bop yow ño tay sa ndag bi lo suku jur ño tay do lo simal yi nga xadi man duma sa morom bu ngeen naan ma tay parce que bo demé ba melni yalla ak mala tax yo xadi bama la doon gor comme especté yo la légui jël na la def la comme salade de fruits bo la la nga doon hamburger tol ni la neex boy dox gor bu la gis man la ñé lolu mako def ci yow dé sa bas sa banco mako def ci yow ah mo non neex ba jaxal ma fa lay nga yo raguma bal perdu lé ah yo raguma bal perdu dañuy da ba dañuy mo na lay ñé ci mo as dé ya mëno sey ma xaxa ya bu la sama mais ma sama jam so yi nga xamné moy dama wax lo dé dama wax lo la hé dama wax lo la wax dum jay sax yow wax jé ni bëgga baax am la bëgg lo ma la bëgg rek nga may ma sama ba waaw waaw ñu mëno sant mu na wélé am la mëno mu ma gaw yow da nga boole ñetti wélé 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 asu may ma sama ba wax do ma ñaanaté ba ma mëro ni jay may ma sama ba bu jullé taksan ba paré ñaanal ma ba ko da ngay xaa taksan ya bu jullé taksan paré ma may xaa taksan bu jullé taksan ñaanal ma ba ma mëro xam nga tan moy xabi ba Je ne sais pas si tu es un homme. Je ne sais pas si tu es un homme. Je ne sais pas si tu es un homme. Je ne sais pas si tu es un homme. Je ne sais pas si tu es un homme. Je ne sais pas si tu waye duma la may sa badde xari nañ ko wax